asalaamaaleykum mbokk yi ñuy teewlu ñu ngi leen di ziar di ñëw ci actualité du jour tey ñaari mbir rek lañ koy jagleel mooy mbirum premier ministre Ousmane Sonko ak tuuti ci mbirum Badara Gadiaga xam naa dañuy njëkkee ci mbirum premier ministre Ousmane Sonko moom nag parfois ay génnam day xaw a tàng lool ci ñenn ñi nga xamee ne dañuy diglu rek pour diglu ak ñi nga xam ne dañuy diglu pour politique xam nga wax dégg ni dafay xaw a jafe discours am bi mu génn démb bu fekkee ci Sénégal gi nga xamee ne moom lañ baaxoo woon a gis ci niñ doon gouverner daaw ñu ko fi gis lu bari mais il fallait Sénégalais yi tamit xam ne ñoom dañoo ñëw ne dañoo indi rupture ak beneen système bu bees système boobu nag mooy premier ministre bi à part président bi rek daanaka ñëpp dañuy yem ci ni Sénégal di xaw a doxee léegi nag premier ministre bi moom mën nay wax bu fekkente ne gouvernement bi moo ko yónni ci askan wi bu boobaa am na noo xamee ne war na ko comporter woo entre moom ak askan wi parce que bu boobaa gouvernement bi ñoo ko yónni ci askan wi mu ñëw en tant que premier ministre mais dañu seetlu ne fan yi ñaari sorties yu mujj yi bu ci nekk da ngay xam ne bële dafa ñëw ci benn jataay maanaam comme par exemple benn kilifa bu ñëw ci benn penc rek toog sol fa ñetti mbubb yu bokkul parce que indi na fa casquette premier ministre bi indi na fa casquette président Pastef indi na fa casquette en tant que Ousmane Sonko citoyen simple bu mooy sortie bu njëkk ba ci biir sortie boobu nag bi mu amee bari na ñoo xamee ne dañ doon wax ne ni mu dale ci justice bi ak ministre de la justice ak yooyu dafa xaw a tàng alors que moom boo xoolee foofu noonu jamono bi mu dal ci seen kaw dafa mel ne boobu mi ngi défendre boppam parce que doomu aadama bu nekk da nga am ay dignité ci sa jëmm yoo xamee ne avant ngay nekk jàngalekat avant ngay nekk imam avant ngay nekk président avant ngay nekk médecin avant ngay nekk premier ministre avant lépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey avant nga koy nekk dafa am loo war a doon bu pare mooy en tant que nit bi nga xamee ne dafa war a mat nekk doomu aadama boo xamee ne da ngay sàmm sa dignité ak sa honneur ak tamit sa avenir léegi nag da ngay sentir benn instant boo xamee ne moom Ousmane Sonko biy wax en tant que premier ministre bu demoon Sine après ñu demaat ba caag ñu gis Ousmane Sonko buy wax boo xamee ne en tant que président Pastef buy défendre partem nga demaat ba ci biir nga gisaat beneen Ousmane Sonko boo xamee ne mi ngi wax en tant que Ousmane Sonko citoyen doomu yaa Khady Diouf boo xamee ne dafa bëgg raxas deram ba mu set kon dañ koy comprendre ci côté boobu noonu mais bi mu jàllee yenn ci commentateurs yi ak chroniqueurs yi ak sénégalais lambda yi ñi nga xamee ne parce que Sénégal moom actualité bi benn la ni muy demee ci football di ko demee ci làmb di ko demee ci politique fépp benn lay doon ni muy amee ci rajo yi plateau télé yi koñ yi ban jaaxle yi jataayu basang yi grand place yi fépp noonu la débat bi nii la ñi gise ko nii ñi gise ko nii alors que nag bu démb bi moom bi mu ñëwee dafa xam nga bee lañ doon wax naan lu tax muy dal ci kaw magistrat yi lu tax muy dal ci kaw ministre de la justice alors que ñun moom lañ dénk suñ gouvernement ba pare mu bëgg ko saafaraal bii nag mu ñëw mu ne leen comme li ma doon wax fële comprendre leen ko léegi damay ñëw nag damay foncer nag ci ki nga xamee ne nag moom mooy ndey ji réew nag mooy institution bi bu mag bi muy président de la république nga xam ne moom bii moom dafa ñëw rek foncer ci kaw président de la république foofu tamit li ñu fi mën a jàng dafay am ñoo xamee ne bu ñu déggee kàddu yi dañuy jàpp ne en tant que Ousmane Sonko premier ministre en tant que Bassirou Diomaye Faye son excellence président de la république dañoo am problème boo xamee ne ay bras de fer la non foofu li fay am mooy président de la république dafay bëgg a taxaw toujours en tant que président de la république parce que une république pas Pastef une république pas APR une république pas Dakar wala Touba wala une république Sénégal boo xamee ne ñëpp ñu ngi ci ay jullite ngi ci ay leneen ak leneen ñu ngi ci république bépp ngay sàmm kon buñ xoolee république bàyyi ma yi nekk ci biir sax ci biir république bi lañ parce que tey boo génnee ci àll bi yenn bàyyi ma yi nga gis leen ba jàpp ne rek libre nañ foofu noonu rek amuñu démocratie ñoom ba tey nga fetal leen am na ñoo xam ne ñi ngi wattu seen kaaraange suñ la fa fekkee dina saf ci yow sàpp te loolu noonu li réew mi nekk république moo tax loolu noonu di am bu fekkutoon loolu bu fekkonte ne réew mi nekkul république
kon tey boo génnee ci dëkk jëm ci beneen dëkk nit sañ na la dogale foofu rey la parce que dañ naan kii nekkul ci benn dëkk fekkuma ko ci fenn mais li mu nekk république moo tax da ngay jóge ci dëkk ay 50 kilomètres jëm ci beneen dëkk teewul saa yu ñu la loree am na ñu war a intervenir ci sa sécurité am na ñu war a def bu fekkee yàlla dafa dogal nga faatu am na ay enquête même bu dee ci rabi àll yi am na ñu leen di aar même bu jee garab yi am na ñu leen di aar loolu mooy république ci biir république boobu ci ngay gis gendarmerie police armée eaux et forêts service d'hygiène sapeur pompier bu ñu ko doon lim du jeex kon loolu mooy république léegi nag en tant que président de la république ñoo ñëpp moo leen seere léegi nag en tant que premier ministre boo xamee ne premier ministre bi moom dafa am lu ko war mooy dafay défendre gouvernement bi muy défendre njëkk mooy dafay défendre gouvernement pour ñu am résultat te ci biir gouvernement boobu noonu am na ñoo xamee ne moom falu am na ñoo xamee ne du moom moo leen yilif à 100% lu mel ne ministre de l'intérieur lu mel ne ministre de la justice lu mel ne ministre des forces armées ñetti corps yooyu dañuy dem directement ci président de la république nga xamee ne en tant que premier ministre du leen mën a yilif carrément ni mu leen war a yilifee ndax loolu mooy tax séparation du pouvoir am parce que tey su fekkee président de la république dafay nekk premier ministre mën a sant ministre de la justice mu def mu mën a sant ministre de l'intérieur mu def mu mën a sant ministre des forces armées def kon bu boobaa premier ministre à tout moment mën na daane président su ko neexee loolu dañ koy wax pour entre parenthèses mais waxuñu loo xam ne lu war a am Sénégal la wala lu ñu fiy xalaat la mais dañ leen di xam comme li ñu leen di wax comme ci séparation des pouvoirs ngeen comprendre que nga xam ne kon bousculade bi ñu gis démb ak bras de fer bi en tant que premier ministre buy défendre gouvernement pour gouvernement bii mu teg pour fast track Sénégal yoo xam ne dañoo yàkkamti lool ku lijjanti seen xaalis Sénégal yoo xam ne dañoo yàkkamti lool ci côté finance économie parce que lu ëpp ci Sénégalais yi ñu ngi naan doxut te pan après doxut boobu tamit da ngay boo toogee nga wéet ak sa xel nga analyser lan moo doxul quoi parce que man damay xaar état bi ñëw jàllal ma benn somme de 100 000 francs dama liggéey wala loolu mooy tax réew mi dox wala état bi day fexe ba xaalis bi fonctionner ci naka état bi day blanchir wala dafay jaay drogue wala lan moo tax réew mi kon mënul dox mooy peut-être kon ay partenaires lañ tëj maanaam ay finance moo manqué léegi finance yooyu nag naka lañ doon ñëwee parce que finance yi dañ doon ñëw à 100% mais bu ñuy génnaat dañuy génnaat à 400% parce que tey finance yi lu ci ëpp occidentaux yi ñoo ko doon def occidentaux yooyu noonu tamit buñ saa yu ñu daan indi bu ñu la indilee benn suñuy ñibbi dañuy yóbbu fukk bi ñuy indil benn di yóbbu fukk nag moo dem noonu moo ñu topp sonal ñu ba nga xamee ne moo ñu indi fi ñu nekk nii tey léegi nag comme ñoom ñii moom dañoo am lu ñu digee woon mooy dañoo waxoon ne dañoo bëgg li nga xamee ne mooy meññ ci garabu Sénégal gi ñu koy xonte ñi nekk ci biir Sénégal loolu il faut mu metti début bi kon ndax Sénégal li fiy ñor bariwul bu fekkee ñun ñi nekk ay Sénégalais loolu rek la ñu war a lekk il faut ñu xaar tuuti kon léegi nag ndax ñun mën nañoo muñal suñu ay njiit loolu suñu jikko la ndax ñun am nañ dal gi loolu suñu jikko la ndax am nañ patient bi nga xamee ne moom la ñu leen war a may loolu suñu jikko la léegi nag ñoom njiit yi tamit ñoom ñoo war a xool kon nan la ñuy waxtaan ba déggoo ci seen biir ba teg réew mi ci yoon nga xam ne président de la république day mat en tant que président de la république di féete askan wi fépp di protéger premier ministre am di protéger gouvernement am di protéger ay député am parce que ñëpp président moo leen yilif mais nag président na xam ne institution yi lay dëgëral ba pare institution yi bu ñu dëgërul république bi mënul dëgër parce que il fallait que nga protéger sa premier ministre boo protéger sa premier ministre protéger nga sa gouvernement nga protéger sa assemblée aussi boo protéger sa assemblée protéger sa administration bu ñu waxee administration mooy li ko tàmbalee ci gouverneur ba ci préfet ba ci sous-préfet ba wàcc ci ba ci ay maire ak yooyu yëpp président de la république daf leen war a protéger bu ko defee ministre bi nga xamee ne moo yor wàllu mbay mi ak ministre yi nga xamee ne ñoom lañ dénk lu jëm ci wàllu assainissement ci wàllu ndox meeg yooyu noonu ñooñu ñëpp suñu taxawee ci nawet bii ñu nekk nii ñu gunge ñu ci bu boobaa danañ mën a am nawet boo xamee ne suñu borom si suñu dimbulee taw dañu am nawet bu mucc ayib aussi tamit dañuy mën a am nawet bu mucc ayib ba pare inondation duñu sonal ak yooyu noonu kon yooyu yëpp taxawaayu président de la république la léegi nag loolu dina tax premier ministre bi tamit mu mën a noppi bu boobaa bu ñu gisee ne président mi protesté na yooyu yëpp askan wi teg ci seen bët xam ne président mi ngi def li ko war léegi nag bu boobaa premier ministre bi bu génnee di wax mën nañ ne ko da ngaa bari coow mais bu ñu fàtte ne premier ministre day défendre en tant que day défendre gouvernement en tant que gouvernement parce que premier ministre bu nekk sa gouvernement yow yaa leen yilif soo échecgee sa gouvernement dañuy échec
léegi tamit dañuy gis ne à chaque fois tamit premier ministre bi day défendre parti bi peut-être xeex bi lu ci ëpp moom la coono yi donte moom dong daj ko mais lu ci ëpp moom la dañuy gis ne foofu tamit premier ministre day défendre parti bi de trop léegi nag day dem ba day wax sax ne man de suñ ma dàqee sax ma dem ensemble toog nga xam ne kon moom dafa moom même préparé woon na loo xamee ne à chaque fois comme ki ma tabb nii à tout moment mën naa changer parce que li ñuy wax àdduna dafa xaw a garaaw surtout politique du ëmb day xëy rek wesin kon moom kuy bàyyi xel yu baree bari la léegi nag yooyu ngay bàyyi xel yooyu muy bàyyi xel yooyu yëpp noonu bu jaxasoo ci boppam ak jafe-jafe yi nekk ci réew mi day dem ba da koy pousser moom si boppam danay wax yoo xamee ne askan bi mu amee duñu ko àttan mais dañuy xool ne moom toujours moom day wax li nga xamee ne moom la gëm day wane ne toujours moom li muy wax nii moom mooy dëgg ci moom donte Sénégalais yi àttan nañ ko wala àttanuñ ko gis nañ ne noonu la opposé woo ba ni mu jëlee pouvoir bi tamit noonu la ko doxalee kon peut-être Sénégalais yi ñooy gisé ñoom ñooy xool ba xam kii pourtant discours am changé wul de parce que ba muy nekk opposant tamit dafa amoon xadar noonu la doon discouré même bi mu nekkee tey premier ministre tamit noonu lay discouré est-ce que kon Sénégalais mën nañ xalaat ne kii est-ce que boo ko joxee est-ce que kon bu nekkee président rigueur bi ñu soxla nii peut-être mën na am mu lijjanti ko mais tamit affaire bi du xadar kese il fallait que nga am xel ak retenue boo xamee ne day ànd ak xam-xam bu mën a développer réew parce que yuuxu rek du yóbbu rek fenn bu ko defee tamit ñu dem ci comme bala ñuy guddal rek ñu dem ci comme chroniqueur bi ku mel ne Badara Gadiaga dañu seetlu ne à chaque fois bu mu doon def ay chronique am te man personnellement waxuma ñëpp de parce que li may wax man la engagé mais damay seetlu ne dama daan wax à chaque fois ma ne kii en fait am na lu mu yëg ñun lu ñu yëgul peut-être loo xamee ne maa ngi doon ci gàttal pour ngeen comprendre daal maa ngi doon gis ne moom dafa am yoon bu muy xàll bu jëm kaso déjà moom peut-être am na lu mu def lu ñu yëgut wala am na lu mu doon préparé loo xamee ne à chaque fois dana fexe ba am na loo xamee ne moom réussir na ko maanaam fexe na man naka jekk ma jëkk ko muy wax man jàpp naa ne dinañ ko mas a jàpp aussi tamit ba ma jàppee ne dinañ ko mas a jàpp ci laa jàpp ne bis bu ñu koy jàppi danañ ci tudd Ousmane Sonko aussi réussir na loolu mais man ni ma ko daan déggee muy waxe ak ni ma ko daan kii dama daan xam ne kii nii à tout moment ku préparé pour dem kaso la léegi nag loolu noonu lan la si jublu ak itam peut-être jàpp wala boog jàppoon na ne ak lu mën a acharné woo si kaw autorités yi mën na ci génn comprendre mais à chaque fois boo ko doon dégg muy wax parce que ñun dañ ko doon bàyyi xel moom même boo indi woon wàllu marché maanaam comme tey ji ñu ne wàllu marché bi nii nangam ak nangam xam nga loolu am na ministre moom su ciy wax du dem sax ci ministre bi yor wàllu commerce day dem maanaam bépp domaine bu ñu fa indi rek balaa muy dem ci ministre bi day dem ci premier ministre bi ba pare te buy dem ci moom day ak ni muy waxee ci moom day xaw a garaaw xëy na loolu moo ko poussé ba vendredi bi jàll mu dem nag bay tëkkale premier ministre bi ak pédophilie parce que pédophilie mooy nit ki soo waxee ba ne am na réew yoo xam ne soo fa nekkoon yow duñ la boole ak sa doom bu jigéen ci néeg loolu mooy pédophilie su ma comprendre baat bi ci français parce que en tant que papa boo xamee ne day bëgg jigéen ba duñ bu tey jii bu tëjoo woon ci néeg ak doomam xel du dal ndax dañuy jàpp ne balaa moo génn mën na sàkku doomam parce que mën nañu wax ne kàddu yooyu mu jàll baat premier ministre bi moo ko yóbbee tey jii li mu nekk parce que ci première audition yi bi ñu génnee dañu xamal ne moom kat bi ñu ko laajee lu tax nga yëkkati kàddu yi teg ko ci premier ministre moom dafa wax que ne man waxuma ak premier ministre waxuma ak Ousmane Sonko en tant que premier ministre damay wax ak Ousmane Sonko en tant que citoyen te loolu noonu muy wax noonu moom la doon bañ ci plateau bi nii daf doon wax ne Ousmane Sonko bu mu ñu fonto en tant que premier ministre di wax nangam ak nangam mais Ousmane Sonko en tant que citoyen loolu amul parce que moom c'est le premier ministre léegi boo demee ci kii bi ci justice nga changé wax bi loolu mooy waral ñu yóbbul instruction parce que li ëpp ci Sénégalais yi li ñuy wax mooy kii dafa am ñu nekk ci ginnaawam te ni mu wuy jee tamit day wane ne daa am ñu nekk ci ginnaaw man gëm naa ne bu demoon noonu rek simplement comme ni Amadou Ba demee peut-être mën na am retour de parquet ñaari yoon wala kii ñu may ko liberté provisoire wala ñu takkal ko bracelet ne ko nag na nga toog diglu ñu
waaye tey ji ak ni mu wujjee rek ak ni coow li bare moo tax ñu yóbbu ko instruction yoon xelam mën naa bañ a dal ci ne kii il fallait que mu yóbbu ko instruction parce que damay xalaat ñii ko toppoon nii ak politiciens yi niñ bare parce que biñ woo nañ fi ku nekk mais moom ni mu fi wujjee bu ñu xoolee chef de kàngam yi nga xam ne ñoo nekkoon ci opposant bi rek ñoo ko daan wujjee comme moom dafa mu wujjee nii rek te lii menace la ci état buy doog a door il fallait que gars yi yóbbu ko instruction xool ñan ñoo nekk ci ginnaawam kon daal jàpp naa ne Badara peut-être dafa nekk victime wala dafa xamul woon ci li mu dugg wala peut-être moom moo doon préparé boppam pour dugg ci lii mu dugg nii mais ku ne xam na ne ku ko yàgg dégg muy wax xamoon nga ne liñ naan nawet bu ne am na àllarbay sëñ diw waaye ku ko yàgg dégg muy wax xamoon nga ne dana am àllarbaam ju ñëw ñuy ñaan yàlla def ci réew mi jàmm te def benn jafe-jafe bu nit ñi di njort ni techniquement ak physiquement maanaam bu nit ñi di njort physiquement benn jafe-jafe physiquement boo xamee ne day am ci diggante premier ministre ak président peut-être mu nekk techniquement te moom mooy loon duggan techniquement nag suñ ko waxee mooy ci doxalin yi waaye gëmuñu ne physiquement moom am na wala moralement am na ci ay jafe-jafe yu nekk ci entre ci diggante comme ñaari benn premier ministre ak benn président comme kenn di jàppal li ci xol morom ji wala kële dañuy jàpp ne rek techniquement lay doon mais du physiquement yàlla na yàlla def jàmm jërë ngeen jëf